alhamdulillah wal abdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa fatul akbar ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu ngi leen di jaajëfalit ci taxawaay bi ñu amoon fii ay laaj yu jëm ci tariqa bi ak yi nga xam ne dañu jëm ci wàllu sariatu bi laaj bu njëkk bi moo doon ndax ki nga xam ne dafa tiim julleeg farata mun na cee wirdu laazimam wala wasifam lan moo doon tontu bi suñu delloo ci sariya tuuti da ngay fekk ñu wax ne wajazati naflu bi tayammumil fardi dagan na ñu def naafila ci tiim ak farata mel ni dañ koo laaj loolu nag kañ lay dagan ndax waxoon nañ ne ñaari farata duñ ci julli benn tiim ñu ne inna wa zalika bu fekkente ne loola éene na ko ci kon nga déggee ci ne tiim bi ñu jullee jullik farata mun nañ cee wirdu wasifa ak lazim bu dee wasifa la mun ngaa wirdu ba yëgsi ci jawharatul kamal bi nga soppeekoo ñaar fukki peru salatul fatihi waaye bu fekkente ne lazim la mun na kaa wirdu waaye kañ la koy mun mooy bu fekkee yéene nga ko ca mooy jamono ji ngay tiim pour yéene ne maa ngi fas yéene jullee gexe su ma selmalee fas yéene naa cee teg sama wirdu lazim wala sama wirdu wasifa boo ko ci yéene xee ci nga koy mën a defaale waaye fekk yéene woo ko ci doo ko ci mun moo tax nasu laaj bi dafa wax ne wasu ila aydan hal yaktafi tayammumu lis salaat as salaat lil wirdi ndax tiim ak julli farata dina doy pour nit ki wirdu ci fa ajaaba bi anna tayammuma salata yaktafi sawaa'un nawaahu aw lam yanwi li qawli saahibil muxtasar mu ne julli fa tiim daal bi nga xamante ne moom lañu tiimee pour julli ci julleeg farata mun nañ cee wirda lazim wala wasifa ci kaw buñ ko ci yéenee mu ne borom muxtasar ba dafa waxoon ne mooy borom axdar yu muxtasar mooy borom axdar yu ki nga xam ne dafa tënk wa jaazati janasatu wa sunnanu wa massu mushafi wa qiraatu wa tawaafu wa rak'ataahu bi tayammumil faraid aw nafulan in ta'aqqara maanaam jàng alquran wër néegab yàlla bi laal kaamil dugg jàkka loolu yépp nit mun na kaa def ci tiimuk farata waaye kañ la koy def mooy bu ko ca yéenee ba pare mu jokk ko ca julli ba mooy mu bañ koo yéexe buy sëlmal rek mu dugg ca jëf jooja ñu ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal ci laaj boobu kon tiim ak farata nit mun na see wirdu ay laazimam waaye kañ la ko ciy def mooy bu fekkee éene na ko ca ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci laaj yooyu ñaareel ak laaj bi ci wàlluk tariqa moo doon ndax muqaddam bi nga xam ne xàmmeewul fiqhu tariqa bi lan mooy atteem ak lan mooy attewu ki nga xamante ne moom la jox tariqa bi dégg naa sànq mbokk mi di wax ne laaj nga laaj bu doy waar rawatina ci jamono ji ñu nekk nii laaj bu doy waar la axanaam waaye nag faaw ñu duut ci baaraam munta ñàkk ndax dañu toll ci jamono joo xamante ne dafa bëri ci loo xamante ne nit ñi dañ koy raayal te duñ ko wax bés bu jot nga dugal fi ab laaj nit wax la ne la maa ngi doog a dégg lii tey te jombul jàpp na wirdu tijaan bi jàpp na tarixa bi moo tax ca njëlbeen ba bàyyi di wax ne demal nga uti seexul murabbi daf laa joxoon critère wax la ne la nii la seexul murabbi bi di mel kon boo gisee seexul murabbi bu uti ak loolu doo jàpp ci moom boo jàppee ci moom sa jàpp ba wérut yan la ñu bàyyi tegaloon bàyyi daf ñu waxoon ne watlub murabbiyan kabiran naasihan kaamilal irfan imaman saalihan soo gisee critères yooyu yëpp malikhu nafsaka fala tudabbir lii moom mooy critère u seexul murabbi kon nga déggee ci ne ku bañ a weddi waxu Cheikh Ibrahima critères yii seexul murabbi boo ko gisul ci moom bàyyi ko fa nga dem uti ji keneen
sinon boo jàppee ci moom bu la joxee wérdu wala askaru tarbiya la nga jàpp wérut ndax moom lam nekk wérut. dañu wax ne Cheikh Ibrahim dafa wax ne demal nga uti cheikhul murabbi watlub murabbiyan ñu ne ban façon sëriñ mu ne kabiran ko am expérience ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu tarixa bi. ñaareel bi mu ne naasihan koo xamante ne ku mun a laayee biir lay doon lépp lu la réer ci wàllu sariya ak wàllu tarixa boo ñëwee mu laayee la ci biir ak ca wàllu àddina. kaamila la irfan koo xam ne xam yàlla moom duñ am sikki sàkka dafay mot sëkk maarifam dafay mot. imaaman koo xam ne dafay nekk imam ci wàllu tarixa nekk imam ci wàllu xaqiqa nekk imam ci wàllu sariya lépp dafay mot imam ci côté bu nekk ci mboolem fan na xam-xam yi daf ciy mot imam. du ci yem mu ne saalihan ku yiw lay doon ñu ne juróomi critères yi bàyyi mu ne juróomi critères yi ci koo ko gis maliku nafsaka jébbal ko sa bopp kon jarut ñuy sonn loolu moo lay xamal ne contraire yi juróomi jikko yooyu ci koo ko gisut waroo koo jox sa bopp loolu la la bàyyi di wax loolu mooy contraire bi boo gisee critères yi joxal kooku sa bopp malil ku nafsaka falaa tudabbir soo ko joxee sa bopp bul xalaatati lépp lu mu la wax def ko rek def ko ndax faqata uli seeqin aqwamu wa alyaqu min al muridi inda man akal. léegi nag critères yi Cheikh Ibrahim joxe te ñun ñëpp xam nañ ko te kenn te ñun ñemewul weddi Cheikh Ibrahima léegi nag critères yii buñ toppoon ci muqaddam yi nga xam ne ñoo am ijaasa ci pays bii ñu nekk ci tarixa bii ñu nekk pour ku amul critères yi ñu nangu sa ijaasa delloo la ca daara ja nga jàngi tey ñiy fanaanoo ak seen ijaasa tey dañ leen di lim ci biir pays bi donte nag borom xam-xam yaa ngi fi fees tell ne patt noppi waaye ñi yor ay ijaasa te mérité wuñ ko ndaw lu bëri ci pays bi wax ko te dee rek moo fi nekk wala wax ko te dund waaye nag préféré ne. kon alhamdulillah nasoog laaj bi tey moo doon dañu waxoon ne ndax muqaddam bi nga xam ne dafay joxe wirdu wa di joxe azkaru tarbiya te xamul attewu fiqu tarixa bi lan mooy atteem nasu laaj bi lii la. wa su'ila aydan an muqaddamin yuqaddamu alxayru walam yaarif kutubu tariqa muqaddam bi nga xam ne mu ngi joxe wirdu keneen waaw mu ne te kooku xàmmeehul téere tariqa bi lan mooy attim fa ajaaba bi annahu la yanfa'uhu zalika wa misluhu ka imamin lam yaarif as-sujuda wastaqlafa misluhu ndeysaan dafa wax ne ki nga xam ne dañ ko jox ijaza mu war a joxe wirdu xamul dara ci fiqu tarixa bi mu ne bu mu sonn moom ijazaam boobu du ko jëriñ dara te képp koo xamante ne it jox na ko wirda booba wérut na koo ko bàyyi kooku bu fekkee xam na ko dem ci koo xamante ne mooy critères yi ma leen wax sànq Cheikh Ibrahim joxuñ ñu ko mu dem mu jox ko wirdu li tax nag ñuy sonnee di indi lii yépp mu ngi ci téere tarixa bi te waa tarixa bi sonneexuñ ci lii mag ñi de bu njëkk buñ demaan ba war a ijaazal nit lépp li nga xam ne war na ci ijaaza dinañ ko saytu ci kooku doog a bind ijaaza jox la ndigal samp la ci ab béréb nooy déggee tey muqaddam bi ñu ijaazal jox ko mbooloo junne yi ni topp ci kawam ku ci gag ci julli mënut laa gàgganti ku ci am problème masala ci sa wàllu sëy mënut la koo firil ku ci am problème ci sa wàllu diine mënut la koo lijjantil ku ci am problème ci wàllu tariixa bi mënut la koo lijjantil waaw muqaddam boobu nooy déggee ñi nga xam ne ñooy topp ci kawam Cheikh Ababacar Thiam daan na wax ne am na ñoo xam ne boo leen ijaazalee waxoo leen ne demal nga defari waaye demal nga yàqi nga leen wax te loolu lu bari la ci jamono yi tey jii buñ ko doon lim ay junne yi la benn instant da ngay dem ba ci yàgg ñiñ jox ijaaza yooyu du doon problème waaye ñi nga xam ne ñooy ekkati ijaaza yi di leen koy jox ñooy doon problème waaye yenn saa yi sax nga gis ki yor ijaaza ak ki ko jox yëpp kenn du tànn sa morom te nag awwalu ma yajibu ala almukallafi tashihu imanihi summa maarifatu ma yuslihu bihi farda aynihi loolu boo koy firi ci tarixa bi da ngay wax ne li njëkk a war taalibe bi nekk ci tarixa bi mooy mu wéral gëm yàllaam pas-pasam ci tarixa bi ba pare mu dem xam lépp loo xam ne moo aju ci tarixa bi ci ay farata ki ay sunna lépp lim ci war a jëflante mu xam ko te loolu rôlu muqaddam yi la woon pour ñu xamal ko taalibe yi mais malheureusement li ëpp ci muqaddamu tey yii nii xamuñ fiqhu tarixa bi te nee nañ ne képp ko xamul fiqhu tarixa bi mu jox wirdu keneen wala mu jox ijaaza keneen ijaaza boobu wala wirdu ba du ko jëriñ parce que moom lam nekk duhul dara moo tax mu ne fa ajaaba bi annahu la yanfa'uhu zalika wa misluhu ka imamin lam ya'rifi sujuda wastaqlafa misluhu imam boo xam ne xamul sujudu saxwu sujud li yàqoo mënul koo defar
mu taxaw di jiite nit ñi julli ba yàqu au lieu mu xëcc ku ko tane mu xëcc kum tane moom koo xam ne comme moom la mel julli boobu kañ lay jàll. kon nañ leen bàyyi xel te ñu dem jàngi bàyyi waxoon nañu ca njëlbéen laa budda an taqadduma ta'allum mënul ñàkk ngeen jiital jàng ci seen dund bi fakun li siraatil ilaahi muhkima pour rek ngeen mën a maîtriser sari am yàlla suñu borom bi. kon maa ngi leen di baalu àq loolu moo doon ñaareel ak laaj bi lu jëm ci wàllu tarixa ki nga xam ne daal xamul fiqu tarixa bi xamul sart tarixa bi xamul li nga xam ne moom la tarixa bi tëral ci ay sart su joxee nit wirdu ba wérut su ijaasale nit ijaasa ba wérut képp kum jox wirdu ba du la jëriñ ndax moom li ñu yor. alhamdulillah rabbil alamin beneen yoon kon ñaari laaj yi jëmoon ci wàllu tarixa daanu na ñu jël laaj yi nga xam ne ñoo jëmoon ci wàllu sarixatu. laaj bi njëkk bi laajoon nañ boo xam ki nga xam ne dafay jàpp ndax dagan na ci moom mu wax wala déet mu ne wa su'ila aydan anil mutawaddi hal yajuzu lahu alkalaamu am la ndax dagan na ci kiy jàpp mu wax wala déet fa ajaaba bi annahu laa yatakallamu waxul ne xaraam na waaye laa yatakallamu du wax fekk njàpp li parewut ñu ne lan moo tax nga wax ne du wax mu ne li annahu ndax moom mi nga xam ne dafay jàpp yunsibu lahu kursiyun min az-zahab nit ki bu tàmbalee njàpp xam nga lan moo tax njàpp dafa foor yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni nit ki bu fekkente ne mu ngi jàpp ba njàpp li yegg mu tudd ñaari baatu seede yi wax ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina mu ne dañ koy ubbil fukki buntu ak ñaar ci aljanna wax ko ne ko dugeel ci bi buntu bu la neex ndegem njàpp nag moo am ngëneel bu tol noonu bu ko nit ki defee ni mu ko war a defee dañ lay ubbil fukki buntu ak ñaar ci aljanna wax la ne la duggeel ci bépp buntu bu la neex loolu moo tax nag ñu ne mu nit ki bu nekkee ci biir njàpp lépp lu ci war ci ay àq na ko jox moo tax ñu wax ne nit ki bu tàmbalee jàpp du wax lan moo tax mu ne bu fekkee nit ki commencé naa jàpp dañ koy tegal 16 kursiyun min az-zahab 16 wurus or lañ koy tegal wurus mu toog ci wa iza taqallama su waxee benn yoon qiila lahu min qibalil malaikati dafay am xaatif yu ko waxee ci malaaka yi ne ko uskut ya abdallahi yow jaam ak yàlla bi yaa ngi nii njàpp li ngay def dafa foor bi nga xamante ne tegal nañ la 16 wurus te ngaa noppi yow jaam ak yàlla bi loolu lañ lay wax boo ko xamee ak boo ko xamut booy jàpp di wax dañ lay wax ne la uskut noppil yaa abdallah yow jaam ak yàlla bi su fekkee da ngaa wax benn yoon dañ lay tegal 16 urus soo waxee benn yoon ñu ne la noppil yow jaam ak yàlla bi ñu avertir la nga continuer njàpp li mu ne wa iza takallama saaniyan su waxee ñaari yoon yunsabu lahu kursiyun min al fidda xam nga or lañ la waxoon wurus léegi nag boo waxee ñaareeli yoon ñu dindi 16 wurus bi tegal la bu xaalis dégg nga ko kon ñu ngi wàññi daraja yi ñu ngi wàññi maqaama yi te ba njëkk ba nga waxee tegal lañ la 16 wurus ba pare teg ci wax la ne la noppil yow jaam ak yàlla bi ñaareelu yoon bi boo waxaatee ñu ne la noppil yow jaam ak yàlla bi waaye nag dinañ wàññi daraja bi mooy dinañ dindi 16 wurus ba tegal la 16 xaalis simple mu ne wa iza takallama salisan soo waxee nag ñetteelu yoon qiila lahu uskut yaa addu wallahi noppil yow noonu ak yàlla bi wa rufi'a anhu al kursiyu 16 yi ñu la tegaloon yëpp ñu rocci ko ci yow wal iyaazu billah mbokk yi nañ góorgóorlu ñu jéem a jàng ñu jéem a xam ndekete lii yëpp am na ci biir njàpp sooy jàpp nga wax benn yoon dinañ la wax ne la noppil yow jaam ak yàlla bi ñu tegal la 16 or mooy wurus bu gën a seer soo waxee ñaareelu yoon ñu ne la noppil yow jaam ak yàlla bi ñu rocci 16 ak wurus ba defal la bu xaalis soo waxee ñetti yoon ñu ne la noppil yow noonu ak yàlla bi rocci 16 yañ la tegaloon bàyyi la noonu kon nga déggee ci ne wax ci biir njàpp dina dem ba ñu waxee la ci diwaanu malaaka yi tuddee la fa noonu yàlla te ku yàlla noonoo rek kooku mu jam toroxtaange lay doon kon nañ ko moytu buñ ko xeeb njàpp lu foor a foor la déggeem njàpp dafa am garaat bañ ubbil la ci fukki buntu ak nangam ci aljanna wax na la udxul bi ayyihi ma shaa dugal ci buntu bu la neex kon dégg-dégg képp koo xam ne nekk nga ci njàpp nga bàyyi ko xel soo ko mënee bu dul lu mun a ñàkk nga noppi ba keroog njàpp li di yegg ndax wax ci biir njàppkat danger bu mag moo ci nekk
boo waxee ñaari benn baat dinañ la wax noppil ñu remplacer la 16 boo waxee ñaari baat dinañ la ne noppil yow jaam ak yàlla bi remplacer la 16 boo waxee ñetti baat dinañ la wax ne noppil yow noonu ak yàlla bi nangu 16 yi nga xam ne moom lañ la tegaloon loolu moo. alhamdulillah beneen laaj bi ci wàllu sariatu dañu waxoon ne lan mooy sart yi nga xam ne ñoom ñooy tax julli wér mooy bu nit ki jullee ñu ne kii de julleem wér na ak lan mooy sart yi nga xam ne dafay waral bu nit ki jullee ñu ne ko kii julli war na ko loolu la ñuy wax surutu sihati salaati wa surutu wujubu salaati mooy sart yi nga xam ne ñooy tax bu nit ki jullee julli war ko ak sart yi nga xam ne mooy tax bu nit ki jullee ñu ne julli bi wér na ñu dem fa ama surutu wujubiha sart yi nga xam ne daal su dajee julli war na nit ki war lañ wax buñ jaawale fa xamsatun juróomi sart la al awalu sart bi ci njëkk al islaamu mooy nit ki fokk mu nekk jullit pour su jullee julli war ko kon nga déggee ci ne ki di wut julli warul ko wal buluuqu il faut que nit ki majoor mooy bu dee góor la mu am mu gént bu dee jigéen la mu gis baax nga déggee ci ne xale su jullee julli ba comme ni ko nit ñi di defee mun naa wér de waaye warul ko ñu dem kon boobu mooy ñaareel bi mooy buluuq muy majoor wala xaqlu ak xel il faut que nit ki am xel pour su jullee mun koo war nga déggee ci ne dof bu xamoon sart yi nit ñi di jullee yëpp mu dem def ko su ko defee comme ni ko nit ñi di defee wér na de waaye warul ko ndax bu ko deful woon du ci am benn bàkkaar ndax amul xel kon muy ñett wa duxulil waxti ak duggug waxtu bi kon nga déggee ci ne jamono jii ñu toll julli nañ gexe ba pare julleeg suba jotagut kon ku taxawoon heure bii pour julleeg suba soo jullee it julli ba wérut parce que waragut kon nga déggee ci ne ñeenteelu sart bi ci sart yi tax mu war mooy waxtu bi fokk mu jot soo jullee mu doog a war juróomeel bi mooy wa buluuqu da'wati nabii sallallahu alayhi wa sallama mooy il faut ki nga xam ne moom mooy julli war ko fokk fi mu nekk oote gi diine yonent bi alayhi salaatu wa salaam yegg si moom suñ sëriñ ba daan nañu wax ne de sart bii bu doon dina am sart yu ñuy tegg ci jamono kon bii dina ci bokk ndax léegi ci kaw suuf ci jamono ci àddina est-ce que am na foo xam ne wooteeg yonent bi yeggiwul fa ndax fépp foo xam ne rek suufa nga fa ci kaw suuf diine l'islam bi yegg na fa Cheikh Ibrahim sax daan na wax ne fépp fu diine l'islam bi yegg tarixa tijaan bi yegg fa sama faydu bi dina fa àgg mu ne walaw situ la amal faydu basitatan mu ne su ma neexoon faydu bi dina matale àdduna bi yépp bi nga xam ne amul fu si dul jot ci àddina dafa wax ne su ma neexoon rek waaye loolu am na ndax yaakaar nañ ne léegi fépp foo xam ne rek doomu aadama am na fa rek fayda tijaaniya bi yegg na fa kon juróomi sart yooyu mooy daje nga léegi bu nit ki jullee julli war ko fekk juróomi sart yooyu dajewul bu nit ki jullee julli ba warul ko sart yi mooy lan mooy da ngay nekk jullit da ngay majoor da ngay am xel waxtu bi dafay jot da ngay jot woote yonant bi alayhi salaatu wasalaam juróomi sart yi buñ dajee bu nit ki jullee julli bi war na ko léegi nag ñu ñëw indil la macha allah kon wax nañ la sart yi koy waral ñu dem nag ci sart yi nga xam ne mooy tax mu wér mu ne wa ama surutu sihatiha bu fekkee sart yi nga xam ne mooy tax mu wér xam nga julli bu la waree ba pare nga def ko mu wér dafa am ay sart ndax wér na ñu déglu mu ne fa sittatun juróom benn sart la bale juróom la waxoon bii juróom benn sart bi ci njëkk mu ne taxaaratu hadasin laab sik toj lan mooy laab sik toj mooy ki nga xam ne dafa amoon njàppam toj mu dem yee salaat njàppam kooku loolu mooy taxaaratu hadas njàpp moomu moom da ngay dem rek jàppiwaat boo jàppee nga julli sa julli wér na mu ne wa taxaaratu xabasin ak laab sik sobe laab sik sobe mooy lan mooy ki nga xam ne sangu daf ko war balaa muy julli bu fekkee da ngaa amee woon sobe muy janaaba bu nekk ci sa yaram wala ci sa yére wala ci place bi ngay jullee il faut nga dindi ko ba mu set ci yow bu boobaa boo jullee julli bi doog a wér kon muy ñaar muy taxaaratu hadas ak taxaaratu xabas taxaaratu hadas
njàpp rek moo koy waral tahaaratul xabas fokk sangu dugg ci ñaari yëpp nag wala yasihu aljamiu illa bil maa'i at tahir al mutahhir muy maa u mutlaq benn ci ñaar yooyu du wér lu dul ñu def ko ci ndox moo xam ne dafa laab te mun a laabal lan mooy ndox mu laab te mun a laabal allazi lam yataqayyar lawnuhu aw ta'muhu aw raihatuhu mooy ndox moo xam ne caf ko bi soppeeku wut xet bi soppeeku wut maanaam couleur bi muy melokaan bi soppeeku wut bu fekkee am nga ndox mu mel noonu nga jëfandikoo ko ci sa njàpp wér na nga jëfandikoo ko ci sa sangu wér na ndox moom la ñuy tuddee maaul mutlaq allazi lam yataqayyar lawnuhu aw ta'muhu aw raihatuhu wa huwa maaul mutlaq loolu am na beneen firi ci wàllu xaqiqa ñu dem léegi kon ñaari sart yi ñu ngi noonu mooy laabu xadas ak laabu xabas laabu xadas mooy laab ci njàpp laabu xabas mooy laab ci sobe mu ne wastiqbaalul qiblati ak jublu penku kon nga déggee ci ne ki nga xam ne dafay julli xam fi penku bi nekk te réeréewul ko bu jullee jublu ci beneen parti su jullee julli ba wérul parce que xam na ne fii mooy qibla bi bu fekkee da nga kaa def te fekk xamuloo ko nag soo jullee ba pare te amoo ku la orienté foo jublu julli rek wér na waaye nag bu fekkee xam nga ko moom ala kulli xaalin da ngay jublu penku soo jullee julli bi doog a wér ñeenteel bi mu ne wasatratul awrati ak sutural sa awra awra nag buñ ko waxee mooy awrab góor mu ngi tàmbale ci jumbax bi ba ci ay oomam nga déggee ci ne boo amoon sa benn sarbet bu yaatu wala sa benn sër nga woddu ko takk ko ci sa jumbax bi mu ñëw ba passé oom yi soo jullee julli bi wér na sa yaram bi ci kaw mooy dënn bi dem ba ci kaw ak sa tànk yi ci suuf bu ko dara muurut soo jullee julli wér na ndax sariyakat dina la dem ba foo xam ne daf lay wax ne jullee yaramu neen sax dagan na mooy boo demee ba amoo dara loo muuree sa yaram nga julli yaramu neen foofu la ñuy waxee bu fekkee mbooloo la mun nañ julli yaramu neen waaye kenn du jiite dañuy rang rek sappe bi lu mu gudd gudd baax na waaye imam bi ci digg bi lay taxaw ñii féete ko ndeyjoor ñii féete ko càmmoñ waaye imam bi du taxaw ci kanam te loolu yëpp amoon na ci sariya ndax jamono jooju solu tolluwut woon noonu léegi kon nga déggee ci ne awra góor mu ngi dalee ci jumbax bi yem ci oom yi bu dee jigéen nag wal mar'atu kulluha awratun ma addal wajhi wal xafayni léppam awra la ba mu des cëlmaay gi maanaam cëlmaay gi ak ñaari tënk yi mooy takku njara yi loolu rek lañ may jigéen mu feeñ ba ci tànk yi ci suuf boo demee ci risaala daf lay wax ne buy julli na sol yére boo xam ne dafay muuru day wàcc ba ci suuf ba muuraale tànk yi nga xam ne duñ feeñ loolu kon moom mooy juróomeel bi suturul awlati léegi mu ne wa tarkul kalaami nga bañ a wax léegi nag li mbokk mi wax sànq muy bañ a wax alkalaamu li xayri islaahiha bu dee wax joo xam ne day defar julli ji nag da nga ko def comme imam bi gag nga war koo gàggante wala imam bi gag laaj la nga war koo tontu ndax imam bu gaggee am na droit laaj ñi nekk ci gannaawam bu dee dafa selmal te di sikki saka ndax julli bi mat na am na droit laaj ñi nekk ci gannaawam ne leen matal naa wala mataluma imam bi lañ may mu wax ñaari baat ki topp ci gannaawam dañ koy wax ne ko benn baat ngay wax su fekkee mat na rek lañ la may nga wax ko su fekkee matul rek lañ la may nga wax ko waaye doo fa nekk naan ko imam yaakaar naa ne daal matal nañ déedéet mat na wala matul imam mooy wax ne mat na wala matul ki topp ci gannaawam ne ko mat na su matee su matul mu ne ko matul loolu moom mooy alkalaamu li xayri islaahiha wax nañ ne bàyyi wax ci sart yi wéral julli la bokk waaye nag wax joo xam ne bokkul ak wax juy defar julli su dee wax juy defar julli la faaw nga indi ko mooy comme li ma la expliqué wa tarku afaalul kasirati ak bàyyi ay jëf yu bari juróom benn sart yii bàyyi jëf yu bari mooy bañ a nekk foofu di fo di wokkatu fii xool fee yooyu te fekk yaa ngi ci biir julli mu ne loolu tamit da nga koy bàyyi pour soo jullee sa julli mun a wér kon juróom benn sart yii mooy laab ci xadas laab ci xabas jublu penku muur say awra bàyyi wax lu dul wax juy defar julli ak bàyyi ay jëf yu bari yii mooy juróom benn sart yi nga xam ne bu dajee bu nit ki jullee julli wér in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi سيد البصر نعمته سيد الكل سيد الكل محمده سيد الكل سيد الكل أبو فاطمة سهرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله